lan ngeen gisoon ay thermoflash yoo xam ne ay 80 000 lay jar 70 000 te thermoflash pour lan la température ñaata ñoo jaar aéroport ñu flashé leen te terewul développé nañ maladie bi parce que du la renseigner ci leneen te nit mën na dugg sax ci four génn tàng jigéen sax ngeen baal ma ci wax ji bu gis réglam sax am na niveau boo xam ni ovulation bu fa nekkee yaramam day tàng ça ne renseigne absolument à rien du tout mais il fallait que ña nekk ci kaw créer ay conditions wu marché loolu mooy wax ji lan lañ fi waxaat ñu ne non dafa am ñuy am détresse respiratoire c'est vrai ku nekkoon nañ la defal ngeen dégg ñu ne génne nañ fi 2 milliards au moment où il n'y avait pas de masque il n'y avait pas de visière amul woon dara ñu ne non dañuy développer 2 milliards pour jënd ay respirateurs te gis ngeen à Thiès du ay booy taxaw nañ fii xale yu ndaw ah sénégalais wane ne mën nañu defar lii ñuy uti à l'extérieur est-ce que dégg ngeen kenn ku ci wax pour continuer donc système bi wax naa ko ci conseil présidentiel bu le 9 devant le président ma ne ko monsieur le président 2012 bi ñu ñëwee fii au Sénégal bi ngay doog a ñëw en tant que président de la République budget bi nga fekkoon 120 milliards la 2019 budget bi yokku na ba nekk 200 milliards ça veut dire que 80 milliards yokku na ci et monsieur le président loolu ci yokk ban impact la am ci indicateur sanitaire yi ñun gisuñu ko loolu may wax ji donc alal ñu ngi koy dugalaat te même erreur boobu la ñuy defaraat keroog bi ñu demee conseil présidentiel ba wax président dañ ko wax ni baax na gaa ñu jox xaalis mais xaalis bi il faut que ñu xool fi ñu koy dugal et le président même a reconnu cela bi ñu toogee ñu waxtaan loolu président ne léegi waxtaan leen yéen ñëpp te ñëpp bokk bu ñëpp bokkee ngeen proposé ma loo xam ni fii ak juróomi at yi dinaa ko def ci santé te aw ma limite c'est le mot qu'il a utilisé lu ngeen ma laaj même bu nekkul fii dinaa ko uti mais na ngeen ma fexeel rek defal ma loo xam ne système bi dootoo ci déggati benn problème lépp day dox ñun ñu réunir suñu biir bind benn document boo xam ne 10 pages la boo xam ni amul sax xaalis bu bëri buñ ciy dépensé mais ñoom parce que dafa am benn vision bu nu amoon vision mooy lan mooy comme am na ay 60aine de milliards ay 100 milliards il faut que ñu jënd ay matériels sophistiqués def ay marché ñu ne dañuy ériger 9 établissements publics de santé mooy hôpitaux yi nekk fii du niveau 3 ñu ne dañ koy ériger en hôpital de niveau 4 xam nga day am charge mais yow ku sa sër matul est-ce que di nga booti gàmb yow hôpitaux de niveau 3 yi benn doxu ci est-ce que doo leen améliorer ba nekk niveau 3 nga bëgg a jël ci 11 yi 9 yi nga def leen parce que dafay laaj ay équipement dafay laaj ay milliards yu ñuy jënd pour mën ko teg loolu dafay nekk ay problème ñu gis ni aussi bi ñu leen waxee loolu protéger wuñ personnel bi te tey jii toll na presque ay ñetti téeméeru agent yoo xam ne ñu ngi tëdd parce que mbas mi moo leen tër te bu ñu continuer nii musiba dina dal parce que li ñuy gis doy na waar doy waar boo xam ne parce que boo nekkee nga ni léegi nit ñi ku feebar na toog sa kër ku taxawal na feebar sa kër ndegam cas contact yi nga xam ne sax commencé wu nunu wàll lan doon isolé parce que nit ki bu xamee statut sérologique am dina jël ay dispositions mais boo nee du ma testé ku dul ku feebar ki am statut sérologique xamu ko day saafoonteeg nit ñi et méthode bii ñu def méthode bi moo gën a garaaw moo gën a non billaahi wallaahi taalaay bu leen wóolati kenn nag nekk laay wax nag à commencer par moi-même suñu loxo sa kaw 2012 ba tey à part ñooñu ma leen wax ñu mu yokkal nan la wax benn agent de santé boo xam ne 1 franc yokku na ci salaire am amul 2012 bi mu fi ñëwee ba tey amul 1 franc laa la wax bu yokk ci salaire benn agent mais mënoo ñëw yokkoo sa salaire di la exposer joxu la ay moyens ay ñoo xam ni politique rek moo leen fi indi c'est ça la vérité bu nu ñëwee seen client bu fa ñëw ñu signé le contrat 1 million ñoom ña fa nekk ñëpp ci cabinet nga leen di gis ñuy sol yu veste laaj leen ku ci nekk na nu mettre ñu génne seeni salaire ñu teg na leen génne seen salaire ñoom ñëpp ñu teg te dañ koo xeema c'est très sérieux ama temps yi dégg ngeen sax même le DRH ak ñoom y a un conflit dañ koy nëbb entre le cabinet ak ñoom
mais ci yooyu la jógee ci yooyu la jógee ñun am nañ ci ay informations yu wóor. Est-ce que ay politiciens dinañ ñëw ñun ñu sacrifier toute notre vie suñuy papa ak suñu yaay gëmloo ñu bu ngeen bëggee tekki da ngeen di jàng bu ngeen bëggee tekki du ngeen am raccourci da ngeen di ñafe ñun ñëpp ñu ñas ba am suñuy diplôme di sacrifier wu ñu ci bëri àll ba leen njëkkee servi pour ce pays là pendant plus de 20 ans ay ñoo xam ne leen rek la ñu am mooy seen lamine bu ñuy wax wala dañuy politique ñëw jël en otage notre système de santé di ci def lu leen neex non dafa doy dafa doy ça ne peut plus continuer mënatul continuer faut que ñu arrêté nanu bàyyi système bi ak ñi nga xam ne ñoom moom système bi mais fii Sénégal politique rek moo fiy liggéey du leneen loolu tax ñu jël décision bi ñu jël moo di suñu camarade biologiste yooyu ñu leen doon wax ñu doon def prélèvement yi ñun demandé nañ leen à partir de demain ñu arrêté prélèvement yëpp bu kenn duggati ci prélèvement parce que nag ñoom ñoo wax ni xeex bi jeex na xeexu mbas mi waxuñu ko directement mais li ñu waxee nii mooy jeex na mais ku nekk na delloowaat ci la mu nekkoon moo tax ñu delluwaat ñun ci lu nekkoon loolu mooy vérité ñaareel mooy dinañ organiser benn marche nationale le 4 ñetteel bi moo dinañ am grève générale le 4 et le 5 août marche bi le 4 août la beneen bi mooy rétention d'information bi ñuy def à partir du 31 août